waaw mu nekkoon li gën a fës si yëglekaay yi am dinañ bëgg bu baax a baax waaw taxaw seetlu bi nag mooy Air Sénégal gis nañu jafe-jafe yi mu nekkee te lii ci gën a yéeme mooy gars yi passagers yi ne nañ duñ am kuñ communiquer duñ leen wax lu leer duñ leen jox benn information nañ ko xoolaat gars yi def ci liggéey parce que tamit Air Sénégal donte Sénégal ko moom kon nañ fexe ba nit ñi di leen daw di leen xëccoo di leen wax ni compagnie aérienne bu baax la. mais instant yii buñ leen kiiwee nii nit ñëpp dañ leen di daw de boobaa nag nañ waaye dañuy ñàkk seen i client affaire bi ñu toog muy Pape Alé Niang dañ ko libéré dañ ko bàyyi bu dem ñibbi deful dara ak gis nañ fi journaliste yi wala léegi ñëw boo xoolee dañ maanaam ñu àndut ak Macky Sall dañuy jéem a jàpp bàyyi ñu ànd ak Macky Sall quoi muy lan muy détenu politique donte mi ngi koy ñi ngay bañ ñuy jéem a défendre mais loolu rek mais lépp lu ci kii rek mooy troisième mandat bi ñuy jéem a yoot ak yooyu. te loolu nekkul nit ñi ngeen di tëj ak yooyu ñooy tax mais sénégalais yi si boppam ñoo ci pare ñoo ci doyal sénégalais ñi ëpp ñi nga xam ne bëgg nañ seen réew ñuy défendre seen réew ñooñu pare wuñu pour ànd ak Macky Sall si troisième mandat ñi nga xam ne nag intérêt nag moo leen taxaw ànd ak Macky Sall wala lu ñuy am wala dara wala xamuñu dara ci seen réew amaana ñooñu mën naa am ñuy jéem a défendre troisième mandat bi wala dara mais Macky Sall ñun doyal nañ ci moom ak ñu mel ni moom waaw dañ fexee nit ñi ñu bàyyi jàpp nit ñi jàpp di tëj ci ñoo xam ne teguñu ko fenn ku ma neex rek ma ànd ak yow ku ma naqari ma tëj la loolu du réew waay nekk seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax jërë ngeen jëf